may muy arbitre c'est le maître de yëkkati muy Moussa Dioum moom Moussa Dioum ñoo ak bàyyi di ndaanaan lool may ma Moussa Dioum waay break tak saa bu yaram day xool tooy baax a baax di lay ma sant julli sant bi sant ñaari waa nuyu yëpp di jëppale ma di lu weer bu baax ñu ñëw dañoo mais jégalu bu baax nuyu nag waa baax nuyu nag suma waa dëkk waa Réfane maa leen di nuyu bu baax a baax duma wax lu ma neex ñëwul ma koy sànni non waaw moom ñëwul du moom dara yàlla na ko jëkkee kese laay wax si moom di nag ñu ma jàppale si baa bi gis ak ñi ma gul ma sant baax ma ga ko fay koy sant baax koy su ma lu ñëw ko sam ba a demba man ko bu baax ko bu wër di waa parcelle de 1-6 ma woo nuyu so ma ànd ci biti ma nuyu bu baax a baax nag su ma wax waa parcelle rawatina suy fan mel na san nekka pap góoru bu leen nuyu baax a baax ak grand frère bon di waroon nga ñëw de wol du ñu am kiri raawul du dara seetaan naa combat bi seetaan baax seetaan par daa mais ko man waaw bis di xamal ne moo daan ngay naan bi waaw bu bis xamal moom dóor damay daan da koy doon combat dama si daj ay yu metti coono yu metti ànd ak grand ñu may teg lu metti combat amul wax ñoo ko ñoo jëf dem waaw di naat rek saat rek sama gaay di woo Maguette bu baax a baax moom bu ma ko woo sax day ñëw Maguette kay rek sama fan si club bi nekk yëpp di woo si combat bi bu baax a baax